jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. Donc dafa am lu ndaw lu ma bëggoon leeral rek parce que c'est important parce qu'il y a un projet qui s'appelle le projet PASTEF, un projet ambitieux, le plus grand projet jamais initié au Sénégal. Projet boo xam ne ay millions de Sénégalais dañ ci am yaakaar mu jaral ay nit jox ci seen bakken d'autres jox ci tout simplement leur liberté ñu ngi tëdd ci kaso yi suñu yeneen mbokk ñu ngi tëdd wala am ay ngaañ-ngaañ yoo xam ne gëm bu ñu gëm ne Sénégal dafa war a avancer gëm bu ñu gëm ne Sénégal réew yu war a jiitu ci àdduna ci la bokk parce que mën nañ ko rek mën nañu nekk ci réew yu gën a mag ci àdduna nag réew yu gën a mag tey ci àdduna puissance yu gën a mag les puissances économique, militaire, ay nit lañu ni ñun ils ont les mêmes formations que les Sénégalais donc mal gouvernance ak ay nit yu jubali moo indi situation bi Sénégal nekk situation bi Afrique nekk dégg c'est un projet boo xam ne Sénégal yépp ci am yaakaar moo tax may fàttali parce que c'est important man je suis un Sénégalais engagé je ne suis pas militant d'un parti politique c'est important lépp lu may wax wala lu may bind sama page Facebook ça n'engage que moi parce que damay bañ des fois nga nekk ci benn lancé nit fekk la ci lancé boobu ñëw naan la waxeel nii wala focusal fii wala focusal fële man xam naa ban moment laay am lu may indexé et lu tax ma koy indexé parce que c'est important parce que erreur yu ñu bëri def man si erreur yooyu laay sukkandiku di jéem a xool naka la ñu mën a orienté xeex bii ñuy xeex du xeexal Ousmane Sonko du xeexal Bassirou Diomaye Faye du xeexal waa Pastef mais xeexal Sénégal la tey ñu jëmmal xeex boobu wala ki ko jëmmal mooy Ousmane Sonko et son parti politique le Pastef donc ñun dynamique boobu la ñu nekk donc su fekkee dafa am loo xam ne nit da ko soxla que ce soit une information ou bien benn ay directives il faut aller s'adresser aux membres de Pastef ou bien tu t'adresses au bureau politique de Pastef dont je fais pas partie de ce bureau ku soxla directive tàllal sa nopp nga déglu lan la Pastef wax parce que Pastef est un parti très très bien structuré et qui communique quand il veut joxe directive quand il veut donc ku soxla yenn mbir yi da ngay dem au niveau de Pastef nga leen lan la ñu def dañu marche dañu xeex dañu sitting kooku waa Pastef lañ koy laaj mais qu'on arrête de venir demander à un simple internaute waxeel fii duggeel fee moi je sais très bien lu may def su fekkente ne il s'était agi du dossier de Maïmouna Ndour Faye lu tax ma teel si wax man xam naa lu tax ma wax ci suñ si waxul woon ñoom orientation bu ñu bëggoon jox le dossier Maïmouna Ndour Faye orientation boobu lay jël tey orientation bi nga xam ne ñoom foofu la ñu bëggoon mu dem mooy liberté de la presse que ce sont des politiciens ou bien ceux qui sont sortis de prison ñoom agressé Maïmouna Ndour Faye ñoom foofu la ñu doon jëm parce que dès le matin les premiers communiqués qui sont tombés ñoom orientation boobu la ñu bëggoon jox le dossier Maïmouna Ndour Faye man su ma nekk di xeex man maa xam lan laay xeex à quel moment laa koy xeex tempo bi ma ko bëggee parce que man mënoon naa xëy mais supprimer sama compte Facebook en fait ça n'engage personne mën naa xëy tey ma supprimer sama compte Facebook ça n'engage personne ça n'engage que moi parce que personne je pense pas que nit dina ñëw ne ma lu tax nga supprimer sa compte El Malick il n'a pas le droit Amadou Ba il n'a pas le droit Sonko n'a pas le droit Bassirou Diomaye n'a pas le droit parce que ñooñu dafa am loo xam ne dañ ko ŋànk dañoo politique dañoo yor ay responsabilités politiques man je n'ai aucune responsabilité à part sama correction xam naa man ban instant laay jug xam naa ban instant laay wax ak lu tax ma am lu may ciblé affaire Barthélémy Diaz dañ leen da non focus non xam nga soo focus luy xew tey le lundi non on allait parler de Maïmouna Ndour Faye et de Barthélémy Diaz c'est ça qui allait se passer loo focus on n'a pas de chaîne télévision gars yi ñun amuñu RTS amuñu 7TV amuñu 2STV on a que les réseaux sociaux si on se défend pas à travers les réseaux sociaux fan ngeen bëgg ñu défendre en fait parce que des fois les gens ils ont cette facilité déconcertante ñoo fekk magum jëm naan la bul wax ci lii waxal ci lee waaye nañ ko kiwee ne man leen mais je n'ai aucune responsabilité aucun mandat d'un quelconque parti politique ou organisation syndicale ou société civile
réseaux sociaux la ñu am pour xeex. Qu'est-ce qui a fait aujourd'hui la force de Pastef? Mais fan la ko Pastef jëlee Pastef dafa teel a xam ne tel benn télé ubbilu ko buntu à part Pape Alé Niang Walfadjri mais Pastef a investi les réseaux sociaux. bu ñu ñun lépp fii la ñu fekk ah gars yi lépp fii la ñu fekk ah lépp fii la ñu fekk nag suñu xeexul fii fan la ñu xeexee. Quand j'ai envie de parler d'une chose, mais qu'on me laisse cette liberté quoi. C'est que beaucoup aussi manque de respect aux gens et j'aime pas qu'on manque de respect. Ñëw naan ma waxeel fii duggeel fee xoolal toogeel nii man de nature dama dëgër bopp je suis têtu. C'est un défaut hein, je dis pas que c'est une qualité je suis dama dëgër bopp gars yi dama têtu. su fekkoon rek têtuwuma kon instant sax bon man quitté naa réseaux sociaux bi parce que sa famille day topp sa ginnaaw. Ça fait des années sama famille nekk sama ginnaaw ça fait des années gars yi. Et bon, il n'y avait pas encore Pastef, ça fait des années, nous avons pression. Réseaux sociaux, réseaux sociaux, réseaux sociaux, réseaux sociaux. Il m'est arrivé d'arriver au Sénégal. C'était en 2017, je crois. J'ai fait un malaise à l'aéroport. Parce que j'étais dans affaire mouvement Y'en a marre, boycott Orange, je suis arrivé en vacances, j'ai fait 3 semaines au Sénégal. Avec mes enfants, ils m'ont à peine vu. Je mangeais pas, je dormais pas. ñu topp ci réseaux sociaux yi waa non combat yi nga song combat orange fii réunion orange réunion Y'en a marre réunion ceci réunion cela ma nekk ci daw di daw pendant 3 semaines je mangeais à peine di naan café rek sama famille ñëpp di ma xoolee bëtu même mes enfants me regardaient genre voilà qui nous ramène au Sénégal voilà on le voit même pas. Cerise sur le gâteau j'arrive à l'aéroport le jour où je devais rentrer ma malaise aéroport malaise waaw voilà sama famille ne wala waxoon nañ la ko famille bi topp ma waxoon nañ la ko ah li nga song dafa bëri ah boycott orange. Oui, mouvement Y'en a marre yaa ngi ci lii yaa ngi ci lee noppalul toppatool sa bopp lii jaru ko sénégalais yi jaruñu xeex ah di nga rey sa bopp da nga am njaboot da nga am mais pendant je suis à rentrer 3 mois laa tëdd 3 mois tëdd naa ko pétro nekk ci Petro-Tim nekk ceci c'est cela 3 mois tëdd naa ko gars yi 3 mois yoo xam ne à chaque fois qu'on m'appelle mais façon nit bu ne woon na ma waxoon nañ la ko sénégalais mais dëgër bopp moo tax ma taxaw fii ba léegi parce que man damay xeex benn affaire dama ci koy gëm damay am samay conviction profonde di ko xeex on n'aurait pas fait focus génn ci focus bi 30 secondes dugg ci affaire Maïmouna Ndour Faye dugg ci affaire Barthélémy Dias tey mooy nekk le sujet d'actualité ils allaient tourner le débat autour de Maïmouna Ndour Faye que waa Pastef fi ñoo moytu ñoo ko agressé man Yérim Seck sax dama ba TFM tudd fa sama tur moi qui suis à 6000 km du Sénégal Yérim Seck toog na TFM ne Moustapha Niang bu bokk collectif des détenus ñoo ne woon nañu song Maïmouna Ndour Faye un truc comme ça sama tur sax génn na ci pour vous dire donc affaire Barthélémy Dias pareil soo si waxu woon ñoom jël dañ ko tourner ko bu yàgg ñu ne Pastef en dualité avec Taxawu Dakar Pastef song nañu waa Taxawu parce que ils sont violents parce que Barthélémy Dias a déjà préparé le terrain pour bés bu ñu ne Pastef song na Taxawu gars yi ne ah loolu war na mën a nekk parce que temps yëpp gis nañu Pastef di leen tukk alors que Pastef keroog moi on m'a envoyé des vidéos de la marche de la manifestation waa Taxawu di dugg si am na ku ma gis léegi ci kii bi kooku moom mu yónnee vidéo bi sax waa Taxawu dugg si gars yi di leen applaudir ah waa Pastef xeexuñu fa benn yoon aucun problème mais c'était prémédité donc yooyu dañu si taxaw man de personnellement boobu dama si taxaw benn une journée ba mu clair après je passe à autre chose donc évitons xam nga après ñu la koy wax nag souvent nag wax fa dëgg yàlla je vais être honnête aussi parce que moi j'aime bien l'honnêteté waxuñu ko par méchanceté c'est pas méchant suñu ma koy wax des fois waaye nañu wax ci lii c'est pas méchant du tout ou bien soo waxee ci dara ñëw na la waaye grand bu ñu wax ci lii nañu wax ci lee parce que xam nga sinon combat bi mën na ko sa waaye ku pare dëgg di xeex non doo xool kan moo wax ci Facebook wala lan la ban orientation la joxe da ngay xeex même pendant les manifestations des fois nga bind non grand bu ñu bind lii sinon gars yi dañu xeex yow fan nga nekk man fan laa nekk n'est-ce pas qu'on est en train de discuter sur la toile ana ñuy xeex est-ce que maak yow la c'est ñi ngi xeex ñoom xool ñu Facebook ñi ngi ci mbedd bi di ko ñàkkante donc tout ça bref donc je vais passer vite dama bëggoon ubbee loolu rek quoi et puis ñëw ci waxu l'amnistie de Macky Sall gars il faut savoir une chose Macky Sall moo nekk ci situation boo xam ne moom mooy xool nu mu ci génnee mais c'est pas Ousmane Sonko mooy xool naka la ci génne Ousmane Sonko tey ñun dégguñu baatam mu wax mais Ousmane Sonko c'est un homme boo xam ne ça fait plusieurs années ñu koy suivre il nous a prouvé 1000 fois que c'est un homme de conviction nit bu am gëm-gëm Ousmane Sonko dégg moom soo ko dégg yàlla rek lay wax en fait ku yaakaar yàlla gars yi kooku neex na comprendre fan la jëm Ousmane Sonko n'est demandeur de rien du tout
c'est Macky Sall qui se trouve dans une situation boo xam ne il doit partir et il va partir. Macky Sall a confié de sales boulots à des Sénégalais ñëpp xam leen. Tout le monde sait que ñan la Macky Sall confie de sales boulots dans ce pays. Tout le monde a entendu 1000 fois des lives de Pape Alé Niang yoo xam ne des réunions de Macky Sall a tenu avec des hommes ne leen def leen lu ngeen bëgg ku fi dara du leen ci fekk. Combien de fois? Et il doit partir. Mais comment il va partir? En laissant en traînant des casseroles. Macky casserole il la bañ traîner. Et pour la xaale loolu yëpp nag bon qu'est-ce qui peut sauver Macky Sall? Ousmane Sonko. En faisant quoi? Bon, en faisant croire aux Sénégalais que dafa bëgg élargir Ousmane Sonko, que dafa bëgg jàppale Ousmane Sonko, que xelam dafa dellu si, que président bu jub la, président bu am yërmande la, léegi bon, en nous donnant Ousmane Sonko, ben forcément les esprits vont se calmer. Gars, c'est que Ousmane Sonko a une dimension boo xam ne ça dépasse même Macky Sall en fait. C'est ça que les gens ils comprennent pas. Dimension Ousmane Sonko dafa dépasser Macky Sall en fait. Macky Sall, pour le cas d'Ousmane Sonko, je pense pas qu'il puisse réfléchir lui-même pour trouver une solution à Ousmane Sonko. Je pense qu'il est obligé de consulter des chefs d'État, il va consulter les plus grands présidents du monde pour savoir qu'est-ce qu'il va faire d'Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko, sa dimension dépasse Macky Sall. Ousmane Sonko, c'est un homme multidimensionnel en fait. C'est pas... Mon Macky Sall, du ben. Ousmane Sonko n'est demandé de rien du tout. Donc, son projet d'amnistie, ce qu'on votait, mais on s'en fout en fait. Si vous votez son projet, c'est que faut gars c'est que si vous votez son projet d'amnistie, son projet de loi d'amnistie, il a sa majorité mécanique. Mais n'est qu'on vote, on s'en fout. L'essentiel, moi, est que le PASTEF n'est pas demandeur. Même si le PASTEF va en bénéficier, mais c'est son problème à Macky Sall, c'est pas notre problème. Man, taille, si on a loi d'amnistie, loi qui khalat, moi, je m'en fous royalement. Ousmane Sonko nag dafa war a génn man la bien sûr que dafa war a génn mais Macky Sall loi amnistie bi c'est pas pour Ousmane Sonko, c'est pour protéger des hommes à lui hein. Et daf ci laaxaale Ousmane Sonko pour li nga xam ne temps yëpp moom la ñu préparer l'opinion, que ce soit Barth, Khalifa, Pape Djibril Fall, la presse corrompue, boog ñu gëmloo ne Ousmane Sonko mi ngi négocier loolu tax temps yooyu yëpp bu ñu naan ñoom Ousmane Sonko ngi négocier moo tax gars yi man leen xam nga c'est une grosse erreur de dire non man du ma déglu kii man du ma déglu kii. Là c'est un peu, je suis un peu moins scotché parce que quand je travaille de nuit, tant donc je travaille de nuit, mais quand je travaille de nuit, à chaque fois j'étais en truc, dans madame cette émission il m'a raté quoi. Dans madame cette émission parce que tu apprends énormément de choses en regardant ces émissions. Parce que nous préparer tout le temps l'opinion à quelque chose. Moi tax Khalifa bu muy génn di wax kii génn di wax Karim Wade di def ay messages du tweet. En fait il prépare l'opinion, ay éléments de langage yu ñu préparé là. Xam nga ñii fan la ñu jëm des fois nga gis benn affaire nga ne ñii waxu dof la du waxu dof ñoom xam nañu wax ñoom lu ñuy wax parce que il prépare l'opinion à déem a dugal suñu bopp ne Ousmane Sonko day mi ngi négocier ak Macky Sall. Ousmane Sonko il va négocier lan lay négocier ak Macky Sall. Ousmane Sonko lan lay négocier ak Macky Sall. Il a rien à négocier avec Macky Sall. Ousmane Sonko nga xam ne nee na mooy le passeur mais Ousmane Sonko su la fekkoon rek bon on va dire il négocie pour am liberté. Pour mën a nekk candidat pour nekk président mais négocie mais Ousmane Sonko gars yi commencé nañu ko démarcher avant muy dugg prison est-ce que gars yi xam nañu loolu. Ousmane Sonko est un homme sincère, un homme véridique, un homme transparent avec ses militants et il a toujours dit à ses militants man du ma leen nëbb dara. live am boobu mu defoon ne am na ñu ma seet si ne Macky Sall nee na su ma defee lii ak lii ak lii Macky Sall nee na dina teg affaire Adji Sarr ci suuf mais looloo tax Barth génn de xataraayu. C'est tout leen ko depuis que Ousmane Sonko te pourtant Ousmane Sonko dafa ne benn leader waxul sax benn membre bu nekk ci benn ci coalition bi dafa ne benn leader Barth ci la boobu soo leen seetloo ci la Barth commencé di mbëkk mur yi boobu ba léegi parce que Ousmane Sonko est transparent. Ousmane Sonko su fekkoon moom boppam moo ko ñor pour jot ci nguur mais négocier na avant du dugg kaso on lui a proposé 1000 choses. Idrissa Seck bu mu fa demee Ousmane Sonko nitu kii la nitu ni ñu koy waxee dafa am bàmmeelu biir il a un peu brossé ne waaw Idi ñëw na fa fekk maa ngi lekk beñe dugub naan sama café bon xam nga mu ne ma réew mi nangam sangam terme yi la ko waxee ne réew mi nangam sangam mais ba léegi Ousmane Sonko waxu leen lan la waxtaan ak Idrissa Seck gars yi bu ñu négocier ak moom yàgg na donc su fekkoon Ousmane Sonko dafa am lu muy négocier ak Macky Sall kon du ko dugg kaso kon donc négocier na ko bu yàgg ñoom ñooy def seen loi d'amnistie ñu raax ci ñu raxaale ci ne dañu amnistier
diaspora bi ça je le dis à mes amis de la diaspora ñi nga xam ne ñooy faral di def ay live wala ñu nekk TikTok wala Instagram dans les réseaux sociaux en général loolu lenn rek lañ si jublu mooy ñu commencé nekk ci internet bi naan waaw non finalement amnistie bi baax na parce que dañ ci gis suñu bopp ñun pour ne ba autant ñu jàppale loi d'amnistie bi pour yombalal ko Macky Sall loolu lañ ci jublu moo tax ñu ne dañu amnistier ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi c'est ça qu'il vise gars yi Macky Sall loolu lay viser ci loolu mu ne dafa bëgg ñu amnistier diaspora bi loolu lay viser pour que ku amul xel ni man ne waaye te ma commencé dem sur Facebook ne booy amnistie baax na nañu voté amnistie baax na loolu la ci jublu donc ne tombez pas dans ce piège c'est une loi qu'il votera Macky Sall instant yi soo ko yeewoon di ko dóor sax du tee mu voter sa loi d'amnistie parce que les gens à qui il avait demandé de faire le sale boulot ñooñu ñoo ko teg pression c'est pas Ousmane Sonko qui négocie avec Macky Sall ce sont les hommes qui ont fait ñu perpétrer assassinat yi ñu dem torturer sunu frères yi sunu sœurs yi ñooñu ñoo teg pression Macky Sall pour mu def une loi d'amnistie c'est pas le Pastef mooy laaj une amnistie le Pastef n'a pas besoin d'amnistie on aurait voté le 25 février mais Bassirou Diomaye Faye allait passer au premier tour pourquoi Ousmane Sonko un homme boo xam ne tu as bâti un projet Sénégalais yi accompagnent ci projet bi t'as la certitude que les Sénégalais sont avec toi t'as la certitude que le peuple sénégalais est avec toi et même au-delà du peuple sénégalais même les Noirs africains sont avec le projet Pastef yow nga xam ne le 25 février suñu votoon Bassirou Diomaye Faye il allait passer au premier tour mais pourquoi tu vas demander une loi d'amnistie même là admettons Macky ne bon yóbbu naa élection yi 2 juin mais même su ko yóbbee 30 juin Bassirou Diomaye Faye gagne kon donc Ousmane Sonko il va négocier quoi avec tout ce qu'il a subi avec tous les sacrifices que les Sénégalais ont fait am na loo xam ne du ma si wax parce que je sais que je vais perdre mon temps su ma naan waaw bu ñu ko waxee bu leen gëm xam nga ne kenn du gëm loolu ku la toogoon yeewoon 4 heures du matin ne la Ousmane Sonko est en train de négocier une amnistie avec Macky Sall doo ko gëm loolu dugubiste yi la te ñoom ñëpp nag sur la toile les dugubistes là sur la toile ay soit ay kii lañu conseiller municipal travail à la xool leen seen profil rek travail à la mairie de Dakar conseiller municipal ñoom ñëpp koo ci gis muy wax rek conseiller municipal ou travail à la mairie koo ci gis rek dugal profil am nga cliquer da ngay gis travail à la mairie de Dakar ce sont des militants alimentaires lañu quoi et ils sont là di jaay leen les intéressants naan ñu waaw gis ngeen ñoom ñi ngi négocier tojuñu fenn ñoom ñëpp laay wax parce que nous on était là pendant les municipales en gars yi on voyait les gens qui couraient derrière Ousmane Sonko pour prendre une photo on était là en 2022 lors des municipales on était là ñi nekk dugubis yi nekk sur la toile là di wax di mbéb on était là on a vu ñu daw ci ginnaaw Ousmane Sonko ñi naan ko sama jëkkër laak ñi naan ko sama kii laak on a vu di daw ginnaaw Ousmane Sonko fu mu taxaw ñoo jéem a ñëw taxaw ci ginnaaw pour mën a feeñ ci kii bi suñuy filmer ñu mën a feeñ donc ce sont ces gens travaillent à la mairie ngay dégg ou conseil municipal ñoom ñoo fi nekk di nee nañu bon dañu jéem a influencer naan ko waaw gis ngeen ñoom ñi ngi waxtaan mais il va discuter de quoi Ousmane Sonko de quoi il va discuter avec Macky Sall koo xam ne yow xam nga ne Macky Sall il est fini il va partir yow qu'importe le plan que Macky Sall day teg le projet Pastef mooy jël le pouvoir donc man loolu laa bëggoon wax rapidement ci live bi rek du gudd et rappeler à mes frères et sœurs de la diaspora li mu ne day amnistie diaspora boobu xam nga lan la si jublu pour yéen ngeen appuyer amnistie bi loolu rek la pour que ngeen ñëw nekk ay ngaaka appuyer son amnistie c'est pas pour Ousmane Sonko c'est pour ces hommes de main maintenant man cette loi je m'en fous royalement dans tous les cas il va voter la loi mais su ko voter Ousmane Sonko ñibbi këram dans tous les cas on gagne en fait c'est que dans tous les cas on gagne qu'il vote la loi d'amnistie présidentielle Pastef gagne qu'il ne la vote pas non autant pour moi qu'il vote sa loi d'amnistie Ousmane Sonko il sort il rentre chez lui qu'il la vote pas Ousmane Sonko sortira parce que le projet Pastef mooy jël nguur gi c'est aussi simple que cela pas besoin nekk fi gars yi di tourner autour du pot déglu dugubiste yi déglu les journalistes alimentaires defe naa loolu rek laa bëggoon wax et je vais terminer peut-être am ñu fi nekkoon au début de rappeler que man en fait je suis un simple citoyen bu yor sa page Facebook ñu bind ci Moustapha sant Niang yoruma mandat wu benn parti politique je ne suis envoyé par personne lu may wax
li may bind man la concerné man maa dox ba gis un projet buy le Pastef ma xam ne c'est un projet ambitieux un projet porté par des hommes de valeur ma ne lii dama koy gunge dama koy soutenir ba mu àgg au bout li may xeex li ngeen di xeex ñun amuñu RTS amuñu Walf TV amuñu 7TV amuñu 2STV ñun lu ñuy xeex fii rek lañ ko mën a xeexee donc suñu nekkee ci benn lancé gars yi naan focus mu am une actualité bu ñëw greffé wu dans le focus mënuñu ne dañu continuer dans notre focus comme certains le disent mais suñ ko continuer dans ce focus là mais ce fait d'actualité qui vient d'arriver et qui peut indi ay gàllankoor mais loolu fan lañ koy régler est-ce que dañu ne bon la ñu focus ñun sur Facebook parce que on a une marche on a une date à réclamer dañu focus ci loolu mais maintenant le dossier bon buñ ci focus mais xanaa dafa am ñoo xam ne xëy na ñoom dañu ne bon buñ ko focus fii sur la toile nañu dem 2S wala 7TV ñu focus ko foofu ñun amuñu feneen fii la ñu am donc on n'a pas d'autre endroit pour traiter certains dossiers fii la ñu am donc foog ngeen am compréhension boobu que xeex bi ñu xeex en fait dafa am loo xam ne day ñëw li ci greffé wu te lu ci greffé wu foog ñu taxaw benn 30 secondes même sur les 2 ou 3 personnes bon ñu taxaw ci ñu si des ils peuvent continuer de faire ce qu'ils veulent faire mais foofu noonu dañ ciy taxaw parce que suñ su taxawul ñoom orientation bu ñu ko jëmee suñ ko bàyyee mooy yàq ñun suñu focus boobu l'histoire de Maïmouna Ndour Faye suñ si teel woon jug orientation liberté d'expression boobu président Macky Sall bind ñoom foofu la ñu jëm ak ñun ñu toog tuuti ñu ne ñu interpeller nañu ay jeunes ñu yoroon ay paaka yoroon ay hache yoroon ay B52 yoroon ay bombe jàpp nañ leen à tel endroit ñoo doon attaqué Maïmouna Ndour Faye suñu noppi woon ne teg naan manif loolu la ñu def ñoom le fait que gars yi décortiquer cette agression ba indi la vérité moo tax ñoom demuñu direction boobu ñu bëggoon jël nee naa leen Yérim Seck dem na TFM tudd fa sama tur man mi ne maa ngi nii jàkkaarloog publication Moustapha Niang du collectif sama tur dugg na fa te je suis à 6000 kilomètres du lieu de l'agression les gars yi non buñ ci wax gars yi dañu may buzz buñ ci wax kon day may buzz mais soo leen may buzz ñu dem jàpp doomu jàmbur yi parce que yéen jàpp ñu leen moo tax booy ñu jàpp yëpp tëj ci kaso yi lu tax ñu jàpp leen ngeen foog ay complot yu mel ni affaire yu Maïmouna Ndour Faye moo dugal booy yëpp kaso et vous voulez qu'on le dise où à part la toile amuñu feneen non l'histoire de Barthélémy Dias pareil société la woon jug dañu xëy ñoom ñëpp nañu que waa Pastef ñoo indi coow li te ñëpp ils ont reçu l'alerte la veille que Barthélémy Dias a prévu d'attaquer Pastef ñun ñëpp jot information boobu foo la bëgg ñu waxtaanee ko moo tax kuy focusal sa focusal ci li nga ne parce que loolu yëpp ay ngistal la tappale quoi des fois da ngay gis ku ñëw tappale et souvent ñi la koy tappale loo sax et souvent c'est des profils yoo xam ne ay non briqués calculatrice bic cahier yooyu ngay gis quoi benn waay bu tudd cahier doo gis mukk benn waay bu tudd Moussa Ndiaye wala Fatoumata Diop wala Alfred Gomis wala Patrick Mendy non da ngay gis benn profil bu tudd bic beneen profil bu tudd cahier beneen profil bu tudd Pakeshi Ngom mooy ñëw dugg sa profil naan la waaye nañu wax ci lii waaye ne doo leen dox foofu ñun bu ñu nekk ci Facebook bi sa waay boobu da ngeen judd ñun ñu xam bu baax lu ñu wax. Vous pensez que des choses comme ça on va laisser ne doon dara la donc il faut que les gens ils arrêtent de venir me dire man dama xam naa wax naa leen ko ba tay dama dëgër bopp gars yi man je suis trop têtu nag du qualité défaut la je le sais c'est pas une qualité c'est un défaut têtu bii ma têtu si projet Pastef bi nii têtu bii ma têtu si Ousmane Sonko ñëpp xam ne moo newoon ci dëgg si noonu laa têtuwee su ma jugoon ne tey je vais parler de Toto Tappaate non xanaa nga rey ma de mais Toto Tappaate mën naa ko jàpp un mois chaque jour ma xëy bind Toto Tappaate dama dëgër bopp gars yi moo tax bu leen ma wax yooyu quoi parce que vous perdez votre temps et je vous respecte et je veux pas qu'on se manque de respect man lu ma décidé wax et pourquoi je dis moi c'est pas que comme on dit le moi est haïssable mais je rappelle que ku soxla une directive de comment organiser ta lutte quelqu'un qui a besoin d'une voix officielle dama leen laaj ko ñoom El Malick ñoom Citizen ñoom Amadou Ba man je ne suis yoruma kàddu kenn sama kàddu bopp laa yor moo tax man leen Moustapha Niang parle au nom de Tafa Niang j'ai fait cette blague hier c'est pour vous dire que man sama bopp laay wax en fait quoi man waxuma lu kenn parce que je n'ai pas awuma sañ-sañu certes des fois je regarde benn événement ma xam ne événement bi bon Pastef ligne bii la jël man Pastef su jëlee benn ligne damay def tout ba nga xam ne lépp lu may bind wala lu may wax day fexe ba muy aligné wu ak li ñu Pastef
ça je le fais par contre ma xam ne Pastef de nee na dañu focus ci lii parce que dañoo bëgg Ousmane Sonko dafa bëgg ñu focus ci benn mbir Ousmane Sonko dafa bëgg attirer l'attention des Sénégalais sur une chose damay aligné wu ci lu Pastef wax parce que doone da nga bëgg benn projet mu aboutir ba pare projet bi am benn ligne bu mu jël yow ngay jël benn ligne bu inverse ça je le fais mais ñu war a woote manifestation woote wuñu gisoo leen Pastef na nañu génn 6 nañu génn le 7 nañu génn 10 nañu wax lii nañu wax laa kenn waxul nga ñëw di wax benn waay jógee fee naan la waaye nañu focus ñu ne ko ci looy focus mais avant nga focus ci benn affaire au moins ñu jox la direction parce que j'ai pas vu depuis la manifestation de samedi que la coalition Diomaye ou Pastef ne bon lundi tey lii la ñu war a wax ou lundi tey dañu war a dem fii loolu amul et toi tu viens tu parles benn waay bu tudd Big benn waay bu tudd Kaye benn waay bu tudd Jeton doo mos a gis nag turam ñu bind Modou Ndiaye ou Alfred Ndiaye ou Pathé Ciss ou Corinne Mendy ça tu peux te dire bon Corinne Mendy Modou Ndiaye Patrick Da Silva mais benn waay bu tudd Big wala Kaye wala Feuille amul photo amul dara mooy ñëw naan la non nañu wax ci lii waay nañu wax ci lii ma ne mais doo dox fa wi yow sax yow xanaa wala boog donc gars yi mi ngi noonu loolu rek laa bëggoon wax ñu ngi tuub nag bu baax di jégalu bon suñu amee leneen lu ñu war a mën a xëy na leeral nañ ko leeral mais tey lii rek laa bëggoon wax ci live bi ñu ngi tuub bu baax di jégalu di ziar ñëpp salaamaaleykum